أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Daarul Muxti mbokk yi nuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziara am mbégte lool ci seet si gi nga xamante ni waa Daara J Vision ñëw nañu fii ci Thiéyène Jolof ci màggaluk Thiéyène am lu ñu doon sàkku ci nun te mooy mboorum barab bii di Thiéyène wala histoire barab bii di Thiéyène wala taarixu barab bii di Thiéyène Thiéyène dañuy wax Thiéyène waaye Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké doonoon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti neewoon na ma Thiéyène de day cosaan yàgg fa di lu yàgg sëriñ bi muy ñëw fii fekk na fi dëkkub Thiéyène waaye moom day Daaru Rahman la fa amoon ak Daaru Khoudous ni ma mooy sama tur wi ak sëñ Abdou Rahman sëriñ bi mu bàyyi ko Gabon ci le 11 novembre 1902 novembre la fi def décembre janvier février mars avril mai le 13 juin la génnewaat Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké ñu yóbbu ko jaarale ko Njaareem mu dem Tiwaawoon ñu dugal ko saxaar moom ak ma Abdoulo ak jarbaat wala gorob Cheikh Sidiye ku ñu doon wax Cheikhouna ak benn brigadier bu ñu doon wax Socé Sow ñoom ñoo ànd ak sëriñ bi ba mu dem Ndar bi mu demee ci le 17 juin 1903 ci la ñu ko notifié ki nga xamante ni conseil privé bu 5 septembre moom moo doon le directeur des affaires politiques di Merlin booba moo doon gouverneur moom moo xamal sëñ bi ni ko gànnaar la ñu lay yóbbu ci Cheikh Sidiya ci le 17 juin 1903 kon sëñ bi dem na Mauritanie weeru juin 1903 bu ci weeru mai 1907 ci la dellu si waat Sénégal dellu si gi Sénégal fekk na gouverneur bi nekkoon Gorée bindoon kilifa gi nekkoon Taraasa nga xam ni moom sëñ bi fa nekkoon ni ko dama bëgg Ahmadou Bamba ñu jàllale ko fu gën a sori ndax fi mu nekk dafa jigee taalibe yi di ko fi fekk dama bëggoon ñu jàllale ko yóbbu ko fu mel ni Fort Kapolani waaye lettre boobu bi mu koy bind gouverneur fekk na l'administrateur bi nekkoon Taraasa moom moo njëkk a bind gouverneur ni ko daal Cheikh Ahmadou Bamba daal dootul yoon ñu di ko téye gànnaar dama bëgg daal boo ci joxee ndigal ñu bàyyi ko mu dellu Sénégal ndax fii nu toll daal ba mu fi ñëwee ba léegi comportement am wonewul lu tax ñu war ko fee téyeeti ci loolu la ñu décidé ni sëriñ bi dañ koy delloo si Sénégal sëriñ bi woo sëñ Mor Absolo ñu ko demal Daarul Manaan boo demee nga wooni ma Ceerno sëñ Mor Absolo jógee gànnaar booba xam nga dañuy dox di xëy ak a gont ba mu ñëw fekk borom Daarul Muxti Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké mu ni ko sëñ bee lay woolu ñu ànd ñoom ñaar jaar sànn ci sëñ Siréloo ànd ak moom ñi ngi taseeg sëñ bi Louga lii wane ni sëñ bi sababu zahir bi la tubaab bi yore woon waaye sababu baatin bi moom digganteem la ak sunu borom bi borom Daaru Muxti ñëwee Louga bi mu ko nuyoo rek sëriñ bi def ko ni sunu borom di yebal na ma Jolof sëñ Moussa Ka sax woy na ko wax na ni borom Daaru Muxti bi mu nuyoo sëriñ bi def ko ni demal Jolof te seet barab bu tàlli bu nooy a nooy bu bari ndox ta àlle nga sañc fak daaru ndeyaa di kiimaan te boo demee tudde ko Daaru Rahman borom Daaru Muxti moo ñëw fii sañcal sëriñ bi kër gee nga xamante ni fa la soxna fa li taxoon ñu indi ko fii nag moo doon isolé ko ndax tubaab yi xam ngeen ni ñoom notaa ko ni les colonialistes
ñi jiitu woon sëñ bi El Hadji Omar Foutiyou Tall Maba Diakhou Ba Ahmadou Cheikhou Samba Diadamale Mohamed Lamine Dramé ñoom ñëpp jamono yooyu tubaab yi danaan jàmmarloog ñoom di fetalante ñoom di leen faat jamono ji indi fii sëñ bi nag dafa fekk ñu changer seen système ba ñu doon def léegi assassinat yi nga xam ne moom lañ doon def léegi isolement lañ doon def maanaam jël nit ki yóbbu ko foo xamante ni dund ga day naqari ngir boo demee keew ba maanaam environnement bi moo koy lor ñu xalaatoon ni daal fii sëriñ bi bu fi ñëwee danañ ko isolé ba kenn du ko fi fekk ñëw fi jafe na moo taxoon ñu ne woon murid yi kenn du dem Thiéyène wala ku bëgg a dem Thiéyène da ngay fay impôt 100%. biñ ko waxee rek murid yëpp di fay impôt 100%. loolu metti tubaab yi l'administrateur de Louga muy commandant bi nekkoon Louga ci le 3 octobre 1907 mu bind gouverneur ni ko daal murid yi impôt bi ñu leen doon fayloo baax na waaye daal nañuy demee foofa ci sëñ bi daal metti na ma léegi daal dama bëggoon ñu créer benn obligation boo xamante ni bala fa benn murid dem da nga koy def ba pare doog a fay impôt ci la ñu wutoon loo xamante ni visa la doon nga xamante ni foo mën di nekk moo xam ab cercle la wala muy canton da ngay dem ca kooka boo demee xamal ko ni ko damay dem Thiéyène da nga ko wax ñaata nit ngay àndal bu dee da ngay yor ak jur da nga ko wax jur ga nu muy toll da nga déclaré addiya yi ngay yóbbul sëriñ bi tam nu mu toll da nga leen wax itinéraire bi ngay jaar yoon wi nga xamante ni ci ngay jaar ndax ñoom booba dañu daan kar mag ñi di leen dóor di nungu seeni alal ñuy teggi di jaar ci àll bi léegi nag boo demee da nga naan yoon sàngam lay jaar te yoon woowu boo ko xasee wax mënatoo koo teggi bi ci gënoon a jafe nag mooy il faut nga wax ñaata fan ngay def maanaam bu fekkoonte ni tey da ngay jógee Louga di ñëw Thiéyène da nga naan sama dem ak sama ñëw ñetti fan lay doon te boo waxee ñett du doon ñeenti fan du doon juróom te bari na nit ñoo xamante ña nga daan jóge Saalum ñii di jóge ca gannaaw Dagana di ñëw muy jafe-jafe yoo xam ne boo ko dajalee ba pare nag dem déclaré wu bu wane quittance bi wane ni fay nga impôt ñu doog laa autorisé foo man di jóge itam da nga ñëw ci commandant bi nekk Louga mu defal la visa teg ci cachet nga doog a ñëw Thiéyène Jolof kon toll woon na jamono joo xamante ni visa bi lay indi Thiéyène visa yi ñuy wax léegi visa Schengen wala visa États-Unis li muy jafe-jafe visa bii la doon indi Thiéyène moo ko gënoon a jafe waaye teewul murid yi ñu ngi ko doon wut lu ne ñuy jànkoonteeg moom ngir ñëw Thiéyène Jolof ñoom tubaab yi fexe woon nañ ba am ñu bàyyi ci biir kër sëñ bi ñu nekkal leen fi ku fi ñëw noo tudd foo jógee loo joxe ci addiya ki nga fekkee ànd nga ak nit lu ngeen bokk loolu yëpp luñ fi def ci journée bi bu ngoonee mu fanaani ci gouverneur bi mu ci commandant bi nekkoon Louga kon daal loolu moo taxoon ñu créé maanaam loolu moo taxoon ñu indi sëriñ bi bëggoon ko fee wéetal yàlla dogal murid yi moom lu ne mu jaral leen ko tubaab yi gis ni maa ngi ak benn document bopp dañu doon wax ni daal sunu commerce sooxe na ndax pon dafa bokkoon ci li gënoon a dox ci seen commerce ñu ni nag Ahmadou Bamba day tere ku tux Thiéyène loolu tasaaroo na ba pon bi mënatuñu koo jaay loolu moo tax la ñu dem ba yàgg ñu ni kat kii buñ ko fi jëlee wut itam dafay créer ay yeneen Ahmadou Bamba yu dul jeex ndax ñoom booba ñi ngi isolé sëñ bi bëgg ko wéetal te fekk na sëñ bi moom wéet rek la bëgg ngir mën a jaamu yàlla waaye barab bi itam mu am xew-xew bu fi xew di soxna su tedd soo xamante ni moo njëkk a jébbalu ci Serigne Touba di soxna Fatou Issa Diop waajuru borom Daarul Moxti moom la Serigne Touba digoon ni ko maa lay nungu ci bàmmeel moo tax bi nga xamante ni Serigne bi dem na ci géej gi ñetti at yu njëkk yi 1898 ñu bëgg borom Daaru Muxti tasaare njaboot gi taxoon ñu def ay tappale bind benn lettre wax ni Fatou Issa Diop ni mu meloon ci sëriñ bi taxoon na
loolu ba mu ko déggee mu def ko aw tàngoor mu ñëw tëju di jàng alxuraan ca kaw soxna Faty Issa Diop ñëw laaj ko lu xew mu ni ko sëñ bi da lañ wax ni nekkatul soxna si ni ko de loolu day dañuy wax rek Sëriñ Tuubaa moo ne woon moo may nungu ci bàmmeel te lam ma waxoon mook alxuraan laa yemale te maa ngi nii di wax ak yow wax nañ ñu def ko ni sax boo ko sàkkoo gisee da nga ko gis mag ña fa nekkoon nee nañu bis boobu dégg nañu soxna Faty Issa Diop dégg nañu borom Daaru Muxti di waxante ak sëriñ bi kon sëriñ Saliou nee na jëlee nañ sëriñ Saliou Mbacke yàlla na suñu borom yokk ay leeram mu ni am na bis boo xamante ni soxna Faty Issa Diop rek moom lañ gëmam rëng-rëngiwut soxna soosu nag ci 1900 njeexteel 1907 début 1908 ci la sëñ bi yónnee ci borom Daaru Muxti ni ko dafa soxla soxna si nañ ko yónnee ci ñu takkal ko gileem boole ko ay dongo bi mu ñëwee semaine wala ñaari semaine la fi def daal di wàcc am liggéey Serigne Touba moo ko dencal boppam mu tax Cheikh Abdoul Khoudous ñu woon ci ndi fu jara màggal la jaar wala mu taxaw fa wala mu julli fa dañu koy màggal waaye foofu nga xamante ni bii def na fa loolu benn yoon la ko mos a def te mooy denc fa soxna Faty Issa Diop loolu jar na màggali màggalu Thiéyène neewoon na ma itam moom Cheikh Abdoul Khoudous nee na borom Daaru Muxti waajuram moo ko ni soxna si de ba ñu waxee ni sëñ bi nekkatul ba mu ma waxee loolee dama ni gëriif Cheikh Abdoul Khoudous ñu gëriifam jooje nag jar na ñuy màggal Thiéyène Jolof kon sëriñ bi mi ngi fi bàyyi ko le 14 janvier 1912 dem du Boqatul Mubaraka di Njaaréem kon bi sëriñ bi demee toog nañ fi juróom fukki at ak juróom-ñett yoo xamante ni barabu soxna Faty Issa Diop mu ngi fi woon am na benn pël bu fi nekkoon ba borom Daaru Muxti daf ko ni woon maa lay warlul sa dund ak sam koddu at mu jot ngir nga dema nemmeekool barab bi kon 1966 la fi sëñ Fallou Asta Dieye ñëw nemmeeku barab bi toppatoo ko ndax fii sëñ bi dañ ko fi amoon 4 kilomètres yoo xamante ni titre foncier la loolu nag ci la ñu dem ci nguur gi fi nekkoon jamonoy Abdou Diouf boobu Jean Collin moo doonoon ministre de l'intérieur ñu dem archive nationale toppatoo kayit yi Thiéyène yi yéen indil ko sëñ Mbacke Madina mu def ci ñaari photocopie benn bi mu jox ko sëñ Abdoulaye bi ci dem mu jox ko sëñ Modou Awa Balla ànd ak sëñ Fallou Asta Dieye jël carte d'identité am jox ko sëñ Fallou Asta Dieye di ko yebal mu dem di toppatoo loolu ba ni mu sotti ba turu Serigne Touba wi mu nekkoon ñu muté ko def ko ci turu Serigne Mbacke Madina kon daal ci gàttal loolu mooy taarixu barab bi di Thiéyène bi sëñ Mbacke Madina ñibbee àjjana itam nag Serigne Cheikh mi ko wuutu toog ab barabam taxaw ci barab bi lool ba léegi gis ngeen barab bi ni mu mel noonu ko sëñ Fallou Asta Dieye ànde woon ak waajuram Serigne Mbacke Madina moom it noonu la ànde woon ak Serigne Fallou Asta Dieye ñuy toppatoo barab bi ba sos fi màggalu Thiéyène Jolof gii nga xamante ni tey moom la ñu màggal kon daal ci lu gàtt rek loolu mooy histoire taarix wala mboorum Thiéyène Jolof jërëjëf. jërëjëf yéen waa Daara li ngeen di def lu am solo la ndax barab bi dara waratu fee niin lépp dafa war a feeñ te li xew ci jamono ji mooy lépp loo xamante ni nit a nga koy def nga teg ko fu leer wax lu leer ndax sëriñ Seex mii day wax ni lu ngeen di wax daal na ngeen nay lu ngeen mën a waat kon bu ngeen dee def nii fu ngeen fi leerale dana am solo waaye nu xam ñun ni bi Islaahu Daara ni juddoo muy fédération nationale bu Serigne Mbacke Madina dafa am commission buñ ci yor ñun muy commission bi nga xamante ni mooy organisation ñun ñoo ko yor ci fédération daayira Serigne Mbacke Madina yu national yi biñ ko yoree it yàlla dogal bi ñuy waaj màggalu Thiéyène ñu def benn comité boo xam ni daa juddoowaat ci biir fédération bi ñu jiital ca Pambay ak fédération bi El Hadj Ndiaga Seye mi ngeen doon waxee léegi ñu fab man ma jiite luy commission organisation bi
yàlla dogal commission organisation bi ñu ñëwee àllarba ba léegi ñu nekk seen i activité li ñu njëkk a def mooy taxawal tente bi nga xamante ni mooy bi mag bi nga xam ne ci lañ war a jànge ci bii mbedd mi defar nañ ko ba noppi xam naa ci kanam da ngeen fa àgg biñ noppee it ñu defar dal yi nga xamante ni mooy baas yi ngeen di seen yëpp def nañ ko defar ko na mu war a mel ba nga xam ni raison yi ku ñëw bind nañ sa tur da ngay ñëw rek sab dal da ngay ñëw rek dugg yàlla dogal nag ñu ñëw ci restauration bii ngeen nu fekk muy wàllu waañ wi restauration bi it yàlla dogal na biñ ci waxtaanee dana waxoon ni une tonne ceeb la ñuy togg une tonne boobu yàlla dogal na ñu defar ko ci baaxuk Serigne Mbacke man ak Serigne Cheikh mi ko fi nekkal lépp dafa jàppandi bi nga xamante ni baaxuk Serigne bi ñëw na it biñ taalee léegi la ma woolu ni ma ñaata nag ngeen di defar ma ne ko ñeent mu ne ma ñeent yi dana tuuti nañ dem ca Serigne Gueye mu dolli leen yeneen ñaari nag ngeen boole koog li fédération bi am ngeen def ko ndax bés bi lépp mën a doy kon daal ñu xam ne gone yii ci sama gannaaw di jigéen ñi jàmbaar lañ yoo xam ne fu nu mus a nekk fu nu sëriñ bi mus a yebal ñoo ci man góor ñi daanaka ndax taal yu tàng yi ku ne xam na ni ñii ngi ci te nii lañ ci nekk te it dañoo bëgg dara bañ a manqué ay barabang fi yoo xam ne ñi ngi togg waaye waañu mag bi mooy fii nga xam ne moom la fédération bi nekk daal moom dara manqué wu fi wax dëgg yàlla yaakaar nañ ni it noonu lañ koy nekkee ba suba ci